asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbokk internetu Buzz M TV mbokk yi ñu dégtal leen audio bi nii ngeen teewlu ko muy wax ci mbirum mu bañe yi daal waaw tey moom dafa mel ni Sénégal moom ñëpp bañee lañu ndekki mu nekk nag lu doy waar. la de moom buy buy barkeel moom day barkeel rek nga kaddu rek ndeysaan benn kàddoom boobu mu ni beñe dugub dama ko bëgg rek ndeysaan tey dafay sax impact tey ci économie ñi nga xam ni tey ñoo nekk ci marché informel bi ñuy jaaykatu beñe yi surtout ñoom moom xaw ma ku ko yëgul waaye ñoom moom dinañ ko yëg bu baax a baax man de daanaka ndekki moom farataalu ma ko woon noonu waaye tey de beñe dugub laa ndekkee waaye de fës naa yéene bis naka tey moom incha allah mburu moom dootuma ko laalati léegi moom beñe dugub rek incha allah.